alaykum faydano maro murkhas sukuni besugan tokonda njamu khamiriga soni ke pointi fayni wati ngi xaduga koy no hon khabaru kenni khaysoni kan khanne khibarum pofano ga jopan khadan ke be kenni jabani ki mankin discoursnya agere deberi decembre tanji kendo bané comme sina ni les souci ni aussi ni wala tun khaynanti ogro sini kurumba kebe ak genni 2019 ak genni sine wujunu filli tamudo ko bokuma jamani ki manke nga adwa jamani ki mon chukuf mantenda wala tun khaynanti a discours ken khuma ar tun marmu ko nanti décembre et janvier tampil lendo bané ko ido gambi jamani manke ki agen adama baro itel nokko be gene farafenya bangé igere point bero jamani ko fil na hon ko ay gatel point ke la xenguni wona ila tuni xey nante jamani ki manke nga adiga mum no xon xari ad ko igere fini be ndeber jamani ki no sino ku neri ado ngannu be ni ma hakkat jamani ki yo kempalle jamani ki manke ndo xibar sankin dano ngere mewri iri trindi fige be kam ak mo yo kumpini ay ke fini ya opposition ki ku agne tenga ke igere kebe mur maha agni na ali ngunjay kandabi ga sikido election xibaré mbatté ko na gënë bakkono na certain ré ko ay xol jamané ki manké mo dugënu nga atantiyal linki antiyana xumane wonatu xara nga xarsa kunju gandu wonatu ni xet nanti arni gëré kubini ga mul ñi tax nga kunju gandu igëré trindé parinage ni ko ko ay xu suru krégi kundangi fina wonatu ni xet nanti kunju ro krégi ay na khalifa sall macky sall issa sall ousmane sonko karim wad yo suru sikitana ni ko agene idrissa sek madi kenya ado malik gaku ar ni gëna xaqbi déposer nok mëna conseil constitutionnel ko way wax ke ma timé yo kunturo ko way digi yi gëri tin xaqbi ko way xoy digi timane nok mëna conseil constitutionnel on dagri ki ngona to xadang xarsa kité on a tun xey nante khalifa sall ko adi avocat ni gëri nok mëna conseil cour suprême cour gëri kité bi kuta kama agene sino krégi kasso ado almam bi gëra kama agene miruli krégi sefa ko ay xo cour supreme nga ar kenga ar kenya tonde ko nga yo khalifa sall di avocat ni ko nga ay xo kenno ko ko ngay redo quebec ko ngay makita yo na tun xay nanti fonga sino fili linki ado sino fili presque khalifa sall ga sax ko son ko igar regat quebecta itay xo funga tingni milliard ado fo o khal sin ko ar kenya igar nokko be gene dakar amerique ona ko xibar ñum xada nga nokko be gene waawnde ona tun xay nanti waawnde ko ngay yisuno nokko i mer be geni abuna kamara allah kini ni manga nokko be gene hopital principal i daga firi nokko be gene waawnde sonike point tv do nga waawnde manche ko mantinda ado soninkara xama gri odo wuccu la mane ona jox xada nga xibarun ko tu mar mu jaman palle wona de khadanga mali wona tun khay nanti janvier la fona ki kuma de begen kulogon fulande be nyani ay kho suro nyande khniya yo khenne ki ngon kuma fonga tekni tanji kiro suro nyeri ir kunyaru duna fata ken tanji kiro suro nyeru kuma ir dogme ki ak fen kunchurwa khennaru kuma khembe kembane ir imbero de beke katiga bakka sergibe jogi ken khenne no wona tun khay nanti mali kandan kuma arko nanti irsoro nir ir kulaga fina igere tuguma nanti takanga fike wala tuni xey nanti igere soro beni tuguma nanti an golle kere ko ngake gol ngarnyangi ay xoo dozoni ko woni yo ku sino man men xoo dozoni ko do ko fullo ay xoo gementina ha nok begen amali on dagri xaran ki ngona dagri xadanga nok begen jamar begen rdc congo ko wona tuni xey nanti décembre tanji ken ko tan ko ir sugandun jaman ni mang sugandun ko ir deberi mewro ke sefkhani na kharsa seren tutu kondo jaman ni mang ko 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 ngani yo dunamu manchu ko ay kho duna su ya khum patri no nya soron ko nu nanti jaman ke marga nya amma balawna marga nya no ko ba wono fo ngatin ni bitoman me kharma hon ri ta ko nu ko ya tu serbeger election ko gagne ko me kharsa am kiti wona tun xey nante jamane ke khirsun ko e ma xempe ke mbane fumbe be gen internet ko ir kutu bag jamane ke yo RFI kha ko ay kho jamane ke no kho RDC RFI ntakhare gene yo ri signal nya kutu bag ke ma kha i correspondant be gano khare ak genni Florence Maurice ko ay kho a kayti be gam kha gan katta de mana kudo aga khibar sankinde be ber jamane ke no khana ko tad ber no ko ir kin kayti rek bak ma kha or ko kit khara nga trin kanu marumu jaman palle xama gri odo wuccu la mane ona tan kha danga fata mak
maramu fatan ba ki ma djub xadal na ballon d'or africain ak gëna wala ko rek bi ko yak ni xura katana be djox ko su ni gëna ko on a tuné na taxay on a tuné rek na taxay wala gëk ko ni digal ni dakaro al talata ki bi wat ni ni gëna suru be ci ki su gal bi ko no iga wala ki fotu ni na xa ayal salu mari ak ni senegal sal remé mohamed salah nga bak jamal be gën egypte ado pierre emerick obamayan ak ay bak jamal be gën gamu ko yo senegal ko san final ko nante senegal kandana ad ke me milieu ki ne kaf de mandé pour le côté ki fi to xol bi nok bi dakar yo ke xbari ko nga am gamu sergibe mo na tuna xey nante bi ci ko ke so ko ak gen ñu ko dakar tan ko bi ga ko dakar tan gi ci dakh ke yu ko ko nante xbari ke mu debi ko len ki baaw mu sunu mo me ko nga waaw mu to nok bi gene afrique senegal gouvernement ko nga ko na di wala di ki ne ma debi kenna akene ni mutu len ki ala ken kaf pour ke feti mo gete len ki ni tu ne sono ko nan ti fu de len grebe la fan ay gen na bu len jambo de ko ay ko ite ni kenya wala ton xaram xarsa fatam bakke wala tu ne xay nan ti no be gen yi mbal ko ak gen dakar quartier go et lim le ko dina fata se be grave dina fata ko ak xana de ni ka min de gen ko yo xibaare kenya ndabe kenya ay gen ya ko ra ka ko de ran do o quartier go ko yo ko rakate ke ni folani gëjay ngori na ak gëri min nay gëru dina fata da dusit ni nga linki le maker ga ay kituya yo ratu ni xey nan ti sama mo linki nan ko ni akale to xibbe ko rakate kum na ni me dakar ba mo ba linki am na ni bakka anda am ma kontu mo na xibar sante ko ni ma xala na nok be gëri dakar ak na tourna wagaru ci rek mo 8e de finale ni mo ratu ni xey nan ti de be gëri me nan jabe ko nga addo yelli ngara yange men murir khado tiya bu kuma yani karam karam ko yidi me ko je ado demi bigere gumol yange me khado bere do yuruma classement buteur ni ko ratu da hay nan ti ko da katara bigere yi roda bu kuma ga bak de bigere soringo ay ne isu kama ara biri nak tiya ko yaron tum no kero kuma se be gabat ay ali ya kamara akhara biri sikru na ga bak de bigere kunari se be gere sikali kuma ay ne malik gay ak bak de bigere bitna jaybi akhad bibi sikiarombi ringal moro moro khak ko ko ki xaran linki ot na xaran xamna wari allah na ko ni ko inshallah bo do xibaru tanagir kat xay sunikan kanni